ñett yi ñoo tax ba ma jàpp ne teel a jàngal xale yi lépp lu jëm ci mbirum entrepreneuriat am solo. salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. bi ma toppee ay xale yu bëri di leen jàngal ci kër gi di am ay activités yoo xamante ne ñoom laal koo jagleel dafa am yu ma seetlu yoo xamante ne jàpp naa ne teel a jàngal sa doom lépp lu jëm ci mbirum entrepreneuriat nekk loo xamante ne dina leen dimbali. système bi ñu nekk ak ni ñuy jàngalewee si lu bëri xale bi liñ koy jàngal mooy jàng par cœur récité. xale bi bu demee ba jàng par cœur wala jàpp ne li nga xamante ne moom la jàng ci livre yi loolu rekk moo am solo, ëllëg bu demee ba bëgg dem liggéey ci benn entreprise wala ba bëgg dem vraiment développer ay activité boppam mun na am ay jafe-jafe yoo xamante ne teeloon ko jàngal mbirum entrepreneuriat war ko mun a dimbali. bi may jàngal sama doom entrepreneuriat tax na ba moom activité bi mu njëkk a créé boobu mu ngi am fukki at ak ñett te li ma seetlu si moom laa seetlu si yeneen xale ba tax ma créé benn page ci Instagram bi tuddee ko Enfantpreneur boo xamante ne page boobu lépp lu jëm ci mbirum entrepreneuriat la ñuy jàngale, waaye xale yi nga xamante ne ñu ngi am diggante fukki at ak ñaar ak fukki at ak juróom-ñett ñoom leen ko jagleel. li ma seetlu ci sama doom mu nekk loo xamante ne seetlu naa ko ci ñeneen ñi bi ci jiitu mooy bi mu duggee ci mbirum entrepreneuriat war a xalaat lan la war a mën a tabax, naka la ko mën a defee. amoon na activité boo xamante ne ay chouchou la doon jéem a ñaw. chouchou yi benn machine la ñu jëndoon, machine bi ñu jëndee ko ci internet bi. mu jël machine bi di jéem a defal ay chouchou boppam di xool naka la koy jaayee, naka lay defaree emballage beex yooyu. mu nekk loo xamante ne daf ko yee si lu bëri. li muy dem di marché jàng waxaale, jàng débrouiller, jàng wax ak nit ki ba mun ko jaay dara. ma seetlu ne loolu yépp am na lu bëri loo xamante ne daf ko dimbali. beneen bi tamit mooy bi mu demee tamit ba comprendre naka la ñuy calculer wee bénéfice, nan laay mën a waxee ak nit ki ba mu wóolu ma ba jënd sama produit. mu nekk loo xamante ne day tax liñ koy jàngal ci école bi da koy gën a comprendre. day xam lan mooy njëriñu mathématique, lan mooy njëriñu français biñ koy jàngal ci école bi. ma seetlu ne entrepreneuriat bi dafa tax mu gën a farlu ci jàng bi, gën a xam ne jàng bi da koy dimbali ci activité boo xamante ne bëgg na ko defal boppam ba pare bëgg na ci avancer. ñetteel bi ma seetlu tamit mooy teel a nekk ci entrepreneuriat bi dafa tax ba xale bi lépp lu jëm ci confiance en soi, xam naka lay jokkoo ak ay mag, nekk yeneen yoo xamante ne tamit dimbali na ko ci développement wam, ci évolution wam. donc looloo tax bi may créer Enfantpreneur ma ne il faut ñu seet lépp li nga xamante ne bu dee faute ci français yi nga xamante ne dañ koy faral di gis dugal nañ ko ci page bi. bu dee ay conseils si xel bi nga xamante ne moo lay dimbali ci sa jàng tamit dugal nañ ko ci. lépp li nga xamante ne tamit daf lay dimbali ci nan ngay organiser woo booy def say devoir ak yooyu mu ngi ci plateforme bi tamit. te ëllëg dinañ ci dugal ay guide, dinañ ci dugal ay atelier yoo xamante ne dinañ dimbali xale yi pour ñu développer seen activité. bu ñuy wax développer activité mooy rek exemple yi may joxe, mën na nekk xale yuy jéem a defar seen lem jaay ko, wala defar tufi xool naka lañ koy jaayee, wala defar seen sauce xool naka lañ koy jaayee. yooyu ñëpp idée yi bëri na, ça dépend rek li nga xamante ne moo intéressé xale bi. dina nekk ci page Enfantpreneur bi nekk ci Instagram. loolu lañ leen andiloon tey, maa ngi leen di jaajëfal di leen wax ba dimanche prochain incha allah.